Papa Ngagne instant bi nii Papa Ngagne instant bi jàkkaarloo ak Faram Facce dañ koy seetaan bu baax di xool yan genre ñu ngi invité quoi mais démb damaa réew bi nga dee mais assumel billaahi wallaahi daw leen suñu yaram. Naby Vision. barke Mouhamed daw leen suñu yaram dawul leen ko yéen parce que ñu dañoo newoon ci terrain bi ñu dóor nit bal fëpp mu daanu ñu koy tiim di ko gis dara ji di sotteeku kon bu ngeen yaakaar seen ñàkk publicité seen ñàkk jot xaalis xam nga seen menaces yi moo daw suñu yaram barke Mouhamed man lu daw sama yaram Sénégal fii gisuguma ko parce que suñu yaram daw na ba pare te dootul dawati assumel rek assumel te responsable nga taxaw te xam ne ñun dund nañ lu ne su nguuram ak Sall gi kon du yéen ñi yéenay jéem a taxaw dañuy tegal ay leçon de morale dañuy tegal ay bal sur terre ñun soxluñu bal sur terre ñun bal ci kaw lañ soxla mbëkk tëg dënn kaadare mu dam bu mu laal suuf barki alxuraan bal bi bu mu laal suuf soxluñu bal sur terre dafa yomb loolu foofu xale la ñun lépp lu ñu def dañ koy assumer nu lasimoo waaw nu ko waaj a waxee nu APR jënd si ni ngàndaay nu lasimoo jënd si ni fetal nu lasimoo ñun nu assumons les nos propos Ousmane Sonko dañ koy défendre ba Samba di sa mbaay Ousmane Sonko à bii dégg ngeen da ngeen di nekk nit ngeen ñëw ñu ànd gannaaw bu ñu attee ñu ray booy yi ba pare ñu doon def sale boulot ñu doon compliqué si affaire yi gannaaw bu ñu leeralee loolu ba pare ngeen def seen bopp ay nit nangu xam ne yéen a tooñoon ñu doog a teg bal bi si suuf mais actuellement nii bal bi du laal suuf nekk leen nit bëgguma yegg si wax 10 000 problème bi nekk leen. Rassurez-vous le premier ministre Ousmane Sonko rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias. yow Ndaga nit ñi yow ñun ngay wax ñu rassuré wu si jëmm ji yow Ndaga lii nga mujjee soo ko njëkkee woon kan mooy xam ne Pa Ndiaye génn na fi benn single door bu ñuy wax Ndaga mais nag jënd galaas gi dambal mu feex njëkkee woo ko te doo ko mujjee te du gàcce nag mais maa ngi leen di yëgal képp kuy laaja ci avance su Seydina Ousmane Sonko dama laaj seen manager seen waa kër ne kat maa ngi songu kan Seydina Ousmane Sonko boobaa ñooñu dinañ la avertir ñala woo nag naan yéen a bokk ndey bokk baay ne ko ñun tamit jëmm ji mooy suñu baay mooy suñu ndey moo fi dindi rongoñu baadoola siimatul cerey buur te kii moom ba fi nekkee ba tey ñun ñëpp xam nañ ne suñu doom yi dinañ am héritage kii mooy suñu héritage mooy suñu donn moo fi dindi buumu jàndi te suñu doom yi dinañ xëy di liggéey justice bi dina dox sàcc alal réew mi jeex na fi. bépp gone bu fi tegati Ndaga Njaay nag dinaa la ñuus Pape Ngagne Diagne bi mu génne di wax sax dama koo yërëm xam naa ne 72 heures yi def na effet mais gone yi. Naby Vision. Ndaga Njaay teg leen ko ci suuf xeex day jeex te kii ni ma ko gisee jeexal na xeex bi de wallaay asim jeexal na xeex bi man dama ko mujjee yërëm sax Ousmane Sonko ngir yàlla war a suuli baal leen dañoo juum moom de xam naa ne dootu ko defati parce que nee na coow li nañ ci génnee bàyyi ay tooñ daal moom bul xam fayu ba fa na muy toll mais daal képp ku fi ku ma gisati patriote bu ma gisati nga teg Ndaga Njaay dinaa la fekk fa nga nekk ma ñuus la Pape Ngagne Diagne won loo léegi man moom teg naa samay arme. Pape Ndiaye bu TFM ginnaaw léegi yëkkati nga drapeau blanc ni Ousmane Sonko kenn du ko xeex TFM nekkul ne question de xeex wala ñàkk xeex waaye da di léegi ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo gëm projet bi gëm Ousmane Sonko dañoo nekk en mode gat sa. salaamaaleykum waa axlu jënd galaas tey dañoo jënd galaas billaahi waaw tey moom duñu wax Ndaga Njaay Ali Sey na boo duñu ko waxal waaye nag man li ma gënal mooy nag wax dëgg yàlla Pape Ngagne lii nga def nii nag say gars yi ñoo ko waroon a def waaye du yow say directeur de ñoo ko waroon a def waaye nag am na solo ko defee rek xam naa dañuy taraxlaxe rek bàyyi leen. tey yàlla suñu justice bi Ama Baldé dégg naa dañ ko def mandat d'arrêt international
may laaj damay laaj rek ba xam li Ama Baldé def moo gën a garaaw li Amadou Sall def loolu laay laaj li Ama Baldé def est-ce que moo gën a garaaw li doomu Macky Sall def li Ama Baldé def est-ce que moo gën a garaaw li Macky Sall def li Ama Baldé def est-ce que moo gën a garaaw li Mame Mbaye Niang def ñoom ñëpp daw nañ génn réew mi fen daw génn réew mi Amadou Sall lu justice da ko woo mu ne ma muy suuf parce que dafa am nationalité xaw ma passeport américain pourquoi pas justice bi lancé ko mandat d'arrêt international parce que suñu xaalis la dóor la sàcc tëdd ci ana waajo nu mu tuddee ci waay Dóora Gueye kenn waxatul cay waxam justice à deux vitesses bi ñu fi doon nemmeeku ci nguuru Macky Sall moo fi nekk ba léegi est-ce que Macky Sall conc bi nga xamante ne tey moom la tegoon yenn dossier est-ce que teggiwu ko Diomaye ñëw teg ci concoom Naby Vision. ay laaj la yoo xam ne ñu ngi koy samp ci taabal bi parce que dañoo gis ni kat mbirum enrichissement illicite bi dafa takk témbee dafa yéex waaye nag mbirum martyr yi itam dafa yéex xale yi ñu fi rey ba léegi seeni parents ñu ngi xaar à ce que ñu rendre leen justice mim réew rek la ñuy woowee seen bopp état de droit et démocratie di xas ñeneen ñi naan leen c'est des états poutistes ci jamono jooju mim réew la ñu rey plus de 80 et quelques morts de 2021 ba 2025 presque 4 ans ba léegi zéro coupable aucune justice n'a été rendue jàpp ngeen ngi nii la ñu war a doxalee réew mi des fois da ngay am déception bu Sénégal amee déception nekkul ci anam bi ngeen di gouverner mais anam bi seen justice di doxee te dafa am loo xam ne moom lañ doon bañ démb du tey lañ koy nangu APR ñoom ñëpp dañ leen war a ramas dugal leen ci kaso bi ñoom ils sont tous coupables après ñu doog a xool ñan ñoo ci set ak ñi seetlu dégg nañ Barthélémy Dias nag sa bopp ngay waajal dégg nañ la fi ngay lim ne danga laa jox 8 da nga am 8 permis de visite fële ca Rebeuss ma xamal la ne ñun fii ci nguuru Macky Sall bi ngeen fi nekkee nga ànd ak moom diwoo laalo xaw ma dëwlin ngir bañu laal la emprisonné nañ fi plus de 2000 et quelques Sénégalais 2000 laa la wax te li ngay wax ni ñun dawul suñu yaram de yow nag sa bopp ngay waaj parce que xam nga la nga def ci mairie de Dakar xaw ma toilette xaw ma lan ak lan waaye da nga rendre compte parce que alalu sénégalais yi la képp ku laale ci alalu sénégalais képp koo xamante ne tey laale nga ci deretu Sénégal faat bakkan wala demee noonu danañ la jël denc la ci kaso bi te yoonu sénégalais yi neew ci del wër nag di wax say waxi dof amuñu sa jot Pape Ngagne Ndiaye nee nga nañ ci génnee bàyyi na nga xam ne Seydina Ousmane Sall moom itam bàyyi la ndeysaan dama bëgg patriote yëpp may seen bopp ay kër mais dama bëgg ngeen déglu ma bu baax Cheikh Bara dafa waxoon lu am solo ne Barthélémy Dias bis bu jàppee ne dafa sañse bis boobu lay gën a niroog waga maanaam waga du ci image waga du ci doxin mais Barthélémy Dias wagaam ci waxin la ak ci jikkoom démb buñ ko laajee ne ko yow ba tuddal ko Ousmane Sonko mu ne am na saaru xeetu nit ñoo xam ne du ma leen tudd am na saaru xeetu nit ñoo xam ne ni ba nga bëggee sa mandat bëgg a gañe woote nga fu nekk doon nga daw ci ginnaaw tànkam di mar ay tànkam fu Ousmane Sonko di soolee ne alhamdulilah nga ne ko yarhamukallah tey jamono bii may wax ak yow sa jikko waka moo tax ñiy tudd Ousmane Sonko nga ne doo tudd saar yooyu taggee nga fi Ousmane Sonko nu ne yow ak sa dof boobu ngay àndal di la yoral sa TikTok yow ak sa kon boobu ngay àndal taggee nga fi Ousmane Sonko nu nekk nu ne xalamalee nga ko nu ne dem nga fi Casamance tàggoo woo sax dem seeti yaayam loolu yëpp ngir tagg ko ngir xalamal ko la woon. Naby Vision. Bart waga nga yow Barthélémy Dias waga nga li Cheikh Bara doon wax maa ngi ko door a gis boo toogee sa garambu bu rafet sa lépp rafet ñi jàpp ne di nga wax bu neex di nga wax bu rafet wala di nga wax boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a déglu analyser ko Barthélémy Dias démb sa émission lan nga fa wax lu nit mën a wax ne Barthélémy Dias émission am na sens amul. mais maa ngi jaajëfal nag patriote yëpp parce que bu ma gisee 72 heures yi day def effet ba Pape Ngagne Ndiaye génn di wax ba ne ñoom duñu xeex kenn ba ku waroon a xeex Ousmane Sonko moom ci télé bi bu ko xamee dina génn télé bi dina leen bàyyi jërëjëf patriote yi bu ñu xool posto bu ñu xool diw jox na ma joxuma bu ñu xool foofu gis nga fi ñu ko téye nañuy xool sunu liggéey sunu digganteeg sunu borom billaahi fi ñu ko jàpp foofu la te Ousmane Sonko bég na ci ñun
te ñun loolu rek la ñuy wër Sonko kontaan ci ñun bég ci ñun loolu la ñuy wër waraatuñ leneen amuñu leneen lu ñuy safe xooluñu ministre bu ñu jàppale xooluñu DG bu ñu lijjanti xooluñu leneen xam nga lan mooy wax ji nañu Sonko bégee te Sonko mu ngi ñuy bégee yàlla xam na ne fu mu génnee tagguñu fu mu génnee jaajëfal ñu nañ ko jàpp fii 72 heures yaa ngi baax de 72 heures yaa ngi baax démb ku seetaan émission kii bi Barthélémy Dias bii nga xam ne 72 heures yi mu ngi def effet ñoom amuñu ay nit bu ñu sañoon am ñu mel nii. donc loolu aussi. waaw góor a waay sama mbokk patrie yéenay jàmbaar de. barke maam Cheikh Rafal noir fi ma yaa ngi nii. merci beaucoup. waaw 72 heures yi day ko ko dul xalaat loola neex waxal. en tout cas ñu ngi lay assurer yow it assurance bu wér buy dëgg ci ñun nag te assurance bi nu lenn nag mooy bàyyi leen Seydina Ousmane Sonko mi ngeen di wax lu ñaaw ñu bàyyi leen di leen wax lu ñaaw. nungul leen ko ni ko yàlla def ñu nungul leen ni leen yàlla def damaa foogee nag baay ji daa bare te adduna ñaare baay moo fi am baay bi ñuy wax ci wàllum njaayum terrain ak baay bi nga xam ne dafa takk jabar ci fartas yàlla ak sunas Muhammad juri doom ñuy woowee góor yàlla googu baay te ñun ñi ñëpp ay baay lañu sunu njaboot yaa ngi ci kër ga toog. Naby Vision. te yéen ñii toog ci télé yi wax at yi ngeen am dong la ñu am toog ci suñu place yii di jaayi dal y a pas de son métier métier mu ci ne boo ko rafetalee mu rafet boo ko yàqee mu yàqu sunu njaayam dàll mii yàqunu ko parce que lu nu man ñu ngi koy jëflante clients yi fii ñëw pour ñu sopp nu bëggunu kon seen njaayam télé moomu da ngeen koo war a defar ba mu jag ngir ku ko gis bëgg ko waaye jàpp nit koo xam ne dafa ami soppe am ñu ko bëgg am ñoo xam ne nii fa mu egg ci seen xol ma nga ca ruux seen ngeen bëgg koo teg ci télé jàppe ko comme éponge di noote lu bon lu ngeen jóg ngeen teg ko ci deram ngeen foog nit ñi dañ leen ciy seetaan loolu du am loolu du am waaw loolu du am béeboo ngeen xam ko ñett nag moo mën a am respecté leen Seydina Ousmane ñu respecté leen ngeen ñàkk koo respecté duñ leen respecté dëkk bi li ko tee avancé leen rek la jël sam nen raxas ba mu set denc jël nen ab jàmbur diw koy day ba mu fees dell sànni loolu nag duñ ko nangu dëkk bi ñàkkut jàmm de dafa am ñu ko bëgg am ñu ko bëggul ñi ko bëggul nag nanay wootew ay ñu leen ciy fekk ñi ko bëgg nanay woote jàmm ñu leen ciy fekk Pape ñaata at nga nekk ci média kenn dalut ci sa kaw parce que yaa ngi ko doon teg ci yoon boo fekkee coow loo xam ne nii xamoo lu waral coow la nga jóg àddu ca waxee ca na la neex nit ñi dañ lay tontu bañu ñu la nag nit ñu la bëgg lañu parce que ñu ngi lay topp te bari na ñoo xam ne nii ci réew mi bokk nga ñi tax ñu comprendre leen parce que yaa leen invité waxtaan ak ñoom sénégalais yi xam kii mooy kan kon dañ la ci remercier bañu ñu la de waaye nag du nangu yor sunu kilifa am cër bu nu ko jox nga yor sa kilifa googu di la fay weer respecté ko lool lu ñaaw doog ko wax lu bon doog ko wax bëgg a jàpp sunu kilifa gii nga xam ne ñun dañoo yee ci àdduna wan nu ngor wan nu fulla wan nu fayda wan nu jom nga di ko yàq ñu lay seetaan kon loolu day nuru ne ñun li ñuy woote du dëgg ci ñun te li ñuy woote ci wetu Seydina Ousmane Sonko mii day dëgg gu wér sunu kii lañ ci teg ànd leen ak moom ci li mu bëgg mu ànd ak yéen ci li ngeen bëgg ngeen ñàkk ànd ak moom ci li mu bëgg du ànd ak yéen ci li ngeen bëgg delloo leen ko cër bi mu moom mu delloo leen cër bi ngeen moom su ngeen ko delloo wut dul leen ko delloo la vie continue ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy bojj sa salaire boobu ngay sàmm ñun ñu ngi sàmm sunu réew mii parce que réew mi la ñu am bu fekkee mënunoo gàddaay mënunoo génn duñu seetaan réew mi nit ñi di ko salfaañee lu ngeen ci bañun nag bañunu ko ci lu leer lañ leen di wax ñu ngi leen di topp nag di leen déglu fu ngeen summi seeni dàll ñu summi façon yi dàll léegi na gone yi génn kër gi xewi na dañuy toog ci digg kër gi lu fi waay wax ñu xam ko. Naby Vision. léegi dëkk bi baax pour mu leer nag ñu ngi lay jaare bu baax di la jaajëfal tegu waatal ci ñàll wi nga aman ñu topp ci sa ginnaaw boo wàccee ñàll wi ñu tegaat la ci ñàll wi pour mu leer jërëjëf.